maa leen di dalal jàmm Sénégal TV di leen sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw parce que lii moom yàgg naa koo bëgg parce que je suis sénégalais comme tous les sénégalais et vraiment am naa xam-xam boo xam ne mën naa ko bokk ak waa réew mi maanaam suqali géej gi xam-xam boobu nag lii maa ko xalaat lii dama ko bokk xalaat ak samay collègues japonais yoo xam ne man ak ñoom ñooy liggéey bu yàgg ba léegi maanaam dem na ay at daanaka def naa 40 ans ak ñoom léegi nag ma bëggoon partager xam-xam bi ak waa Sénégal su fekkee ne état bi walla ONG yi mën nañ ci jàpp maanaam côte bi yëpp fépp foo xam ne am na village de pêcheurs ma dem fa defar fa ay récif jàngalaale leen nu ñuy defaree récif bu ko defee ñoom ñu mën a yaxanal géej gi maa ngi dégg ñuy wax naan Sénégal amul jën Sénégal am na jën bu bari mi ngi fi mais jën bi dafa amul fu muy nen moom la ñuy wax lieu de frayeur jën bi bu fekkee ne amul fu muy nen dafay obligé émigrer mbaa mu nen dans le vide jën yu mag yi requin yi ak pipi yi ak brochette yi ñëw lekk nen yi ba loolu moo tax ma am initiative waxtaan ak yéen pour ñu mën ko réaliser dëkk bi naat. voilà léegi ñun ñu bëggoon xam yow yaay kan yow monsieur Guèye. man maay Moussa Guèye. maa ngi juddoo Dakar yaroo Dakar maa ngi juddu le 1er février 50 je suis à la retraite mais j'aime mon pays ma bëgg nag xam-xam bi ma yàlla jox ma partagé ko. léegi xam-xam bi mën nañ xam ci noo ko amee loo donn la wala loo xalaat la wala loo jàng la. xam-xam bi am na ci loo xam ne li inspiration la am na ci loo xam ne dama ko jàng maa ngi commencé affaire scientifique depuis 1976 ci benn service boo xam ne dañ ko rattaché woon à la DPM maanaam DPM boo ko déggee mooy service des pêches bu Sénégal mu tuddoon Armex mu amoon ñaari japonais yu fi ñëwoon fekk Japon may ñu ay doom ay gaal ñetti gaal yu mag ak juróomi gaal yu ndaw léegi japonais yooyu defal ñu ñun ay test fukki nit lañu woon yu defoon test yi ñu at mi ñu jël ñu comme ay mécaniciens techniciens ci gaal yi japonais yooyu kenn ki mi ngi tudd Iwao Ono keneen ki mi ngi tudd Koremura Son bon léegi ñu nekk ñoom di liggéey dans le domaine scientifique di xool yaaboy bi nu muy évoluer nu muy màggee ak yeneen jën yi tel que les coof maanaam miru noir yi miru jaune yi coof moom mooy miru blanc bon maanaam jën yu mag yëpp ak jën yu ndaw yëpp ni ñuy évoluer yooyu yëpp ñu di ko jàng en même temps ñuy jàng ni ñuy defaree gaal maanaam charpente ñuy def ay charpente di defar ay gaal yooyu yëpp ci formation bu départ formation boobu laa am avec les japonais à partir de 1976 ñu nekk fa ba 78 ñu indil ñu benn sénégalais bi ñuy wax Amadou Fall bu nekkoon service des pêches après ñu jëlee ko foofu indi Célestin Sagna mais toujours on était avec les japonais jusqu'en 88 société bi naxasaay pourquoi mu naxasaay parce que gestion bi moo baaxul woon ñu jóge fa nag ñu jël ma man yóbbu ma centre de pêche de Missira bi ñu ma yóbboo centre de pêche de Missira ma nekk foofu responsable technique ma commencé ànd ak benn japonais bu ñuy wax Hitoshi Tomita man ak moom ñu nekk
ñu commencé di def ay enquêtes après ñu commencé di defar ay casier pour ay sèche. enquête yooyu ci la ngeen ko doon def. bon enquêtes yooyu ñu ngi ko def ci crevette bi maanaam ci nan la ñu mën a def ba am crevette bi ñu ngi doon dem Foundiougne di dem Missirah di dem Djinak di dem dëkki alentour yooyu yëpp dans l'île du Saloum bon après nag ñu commencé di defar ay casier sèche yi man ak Tomita ñoo ko bokk xalaat dafa amoon yu rond am yoo xam ne dafa rectangle ñu muure ko mbaal di jël ay caru koko di ko dugal ci biir pour di mun a am sèche ba am benn bés Tomita wax na ma léegi nañu essayer def enquête ci poulpe bi mu commandé au Japon ay espèces yu pot la yoo xam ne yi c'était en caoutchouc mais ci suuf dañ ko cimenté woon ci ginnaaw am benn trou bon ci kanam dafa am ouverture parce que poulpe dafay dugg ci benn pot wala mu dugg ci benn affaire boo xam ne bii dina fa mën a pondre bon ñu expérimenté loolu ñu nekk ci ba 94 Tomita accidenté bi mu accidenté mu décédé man ma continuer expérimental bi ci moment yooyu nag mu am benn ñaari scientifique yu nekkoon CROT daan ñëw Missirah di def ci ay expérimentation muy ku ñuy wax Pape Samba Diouf ak ku ñuy wax Itaf Dem man maa leen daan jël ci gaal di ànd ak ñoom ci boulon yi di leen yóbbu ay jifeer ay yooyu affaire yi gën maa neex ma gën ci sóobu récif ma commencé nag léegi di xalaat ñii seen li ñuy liggéey mun nañ ko améliorer ci nii ci sama xalaatu bopp ba benn bés boobu temps Ousmane Ndiaye moo nekk directeur bi ba benn bés ma créé fa benn récif artificiel mais ni ma ko créé ay noo créé récif bi ay pneu laa jël bi ma jëlee ay pneu camion yi nekkoon foofu yi yàqu woon ma jël pneu yi dajale leen bi ma leen dajalee ma takkante leen ak chaîne yóbbu leen ba ci boulon ba ñaata pneu la boo xayma bon à peu près une vingtaine ma def ko ñaari lot yóbbu leen ba ci buntu boulon bi ma immerger ko foofu bi ma leen immerger foofu de tout le temps ñu fay dem di xool de tout le temps ñu fay dem di xool mais une année après ñu commencé fi jàpp ay coof commencé fi jàpp ay yatanta commencé fi jàpp ay jën yu mag. loolu boulon boobu fan la woon moom. c'était au niveau de Missirah. Missirah pour nga dugg fa da ngay jóge ci océan bi jaar ci ballon bi ñëw Missirah ñombaato la tudd. pour dem Missirah ñombaato par voie terrestre da ngay jóge Kaolack jaar Passy ñëw Sokone ñëw Toubacouta maintenant nga bàyyi yoonu Gambie bi nga jël yoonu Missirah ñombaato bon ma nekk Missirah di def ay expérimental ba benn jour ma dem di seddi casier sèche yi ma àndoon ak ñaari pêcheur benn pêcheur bi Bala la ñu koy wax benn pêcheur bi Boro la ñu koy wax bon bi ñu àndee ñu dem génnee casier bi ñu gis ci ay affaires yu ñuul ak ay sèche ma ne mais lii lan la war a nekk bi ñu ko génnee ma toj ko ndekete nenu sèche la à partir de cet instant ma xam ne sèche dafay nen te buy nen ci ay grappe la koy nene ma jël xalaat boobu ma denc ko bi ma demee ba nga xam ne léegi jóge naa Missirah en 2000 ma nekk nag di taxawaalu ba mu yàgg ay espagnol ñëw jël si ma nekk ci seen bateau yi comme adjoint chef mécanicien parce que diggante bi jot naa fi dem Japon ba am fi ay diplôme d'ingénieur ma nekk foofu comme adjoint chef mécanicien liggéey foofu pendant 2 ans après mu am fi ay japonais yi ñëw pour tabax marché central au poisson bu Kaolack léegi tubaab boobu ma leen doon wax japonais boobu ma leen doon wax Ono woolu ma ñëw mu ne ma bon yow comme tu es le technicien des japonais
da ngay ànd ak japonais yi nga servir leen non seulement de chauffeur mais de technicien ma ànd ak ñoom nekk seen technicien en même temps seen chauffeur ñu commencé defar marché central au poisson bu Kaolack c'était en 2001 fin 2001 début 2002 bi ñu defaree marché central au poisson ba pare ñu commencé montage yu fabrique de glace bi man ak benn japonais ak beneen sénégalais bi ñu defee montage fabrique de glace bi ba pare léegi ma ñibbisiwaat suma kër léegi waa JICA jël ma nag ñoom à leur compte envoyé waat ma Missirah pour ma rénover leen ay embarcation yoo xam ne japonais yi ñoo leen ko mayoon ma rénover waat gaal yi defar leen ay moteur inboard. léegi mën nga ñu rappeler JICA moom mooy lan. JICA coopération japonaise la coopération internationale japonaise bon ñoom ci dëkk yëpp la ñu ne c'est international bon bi nga xamee ne defar naa gaal yi dafa tojoon ma plastifier waat ko parce que jàngal nañ ma ni ñuy plastifier gaal ni ñuy former gaal ak yëpp ma plastifier waat ko léegi te yi nekk ci biir ay inboard ñoo ci nekkoon inboard mooy loo xam ne dafa nekk ci biir ñu ne pour ma defal leen ay hors-bord maanaam moteur yoo xam ne dafa nekk ci biti ma dindi inboard yi nekkoon ci biir ay Yamaha la woon 3 cylindres bi ma ko génnee ma defal leen ci ay 40 chevaux mais man maa dagg chambre bi plastifier ko former dallot bi former réglage yi defar gouvernail yi gaal yi ñu ngi dem géej ba léegi bi ma paree loolu aussitôt ñu ne ma defaral leen ay caisse isotherme ma defaral leen 4 caisses isotherme ñu ne ma il faut nga dolli 2 caisses ma dolliwaat leen 2 caisses isotherme mais moment bi may defar yooyu booba docteur Diagne bu service des pêches moo nekkoon directeur bu centre de pêche de Missirah c'était en 2004 bi ma paree loolu ma ñibbi suma kër en 2005 mu am ay japonais yu fi ñëw ñooñu waa OAFIC lañu OAFIC société la boo xam ne ñoom ils sont basés au Japon mais société de recherche la ñuy def recherche rek mooy seen liggéey ci géej gi léegi ma nekk ak ñoom di liggéey ñu dem defar récif bu Yène bi ñu demee di defar récif bu Yène ñu ne léegi dañuy louer bateau. léegi récif boobu ñu doon créé ñu doon def boobu dañoo nangu sa xalaat ba yow yoo xam ne yaa defar récif bi. waaw parce que boobu xam nañ ne man mun naa defar récif. parce que ONO. moo leen expliqué ne leen Moussa multidimensionnel la. il fait beaucoup de travaux. parce que effectivement non seulement damay def mécanique mais damay def froid damay def électricité damay def soudure